mbokk yi teewlu saabal tomb net dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof te ni topp itam ci Sa Touba TV. Ousmane Sonko di àddu ci jàpp Pape Alé Niang di xam ne yéen naataango yi lii la ñu mujj wax ne xëy na moom la ñuy toppee saabalkat bii di Pape Alé Niang ba ci njëkk di fisal way ndarew police wu ñu defoon ca ba ñuy déglu genn kilifa politique te mu jëmoon ci matukaay yu ñu jëloon ngir ñeel wàllu kaaraange. ñaareel ba mu fisal waneen way ndare wu soxal sàppoor yi. ñetteel ba yore way ndare wees sàcc te doon lees doon nëbbu. Pape Alé Niang xamle na ne ci lënd gi la gisee way ndarew police woowu ñuy wax nit ñëpp te musula siiwal way ndarew sàppoor yi. ginnaaw waxtaan wu yàgg nguur gi mujj nañoo bàyyi li waraloon dëgg ñu teg ko loxo. lu ñu gi gendarmerie gi ne fàng mbooleem kootekat yi ci càmm gi li ko waral nag mooy xam nañu bu baax ñi ci laale tax ñu ragal a leeralal way ndare wi. yàq ngeen ko way ndare wi mi ngi bu baax fa mu war a nekk. Pape Alé Niang du doon weneen nagu sarax wi ci njombay càmb gi ak seen yéene ci tëj gémmiñu képp ku àndul ak ñoom. maa ngi koy fésal sama njàppale ndax woolu gi ko police woolu ci ndigalu toppekatub Macky Sall bi teguwul ci yoon. bàyyi leen ko te ngeen leeralal saa Sénégal yi njëndum gànnaay yi ak seen jëflante yu leerul seen diggante ak njabootu perte ak seeni këri lijjanti di kàddu yi Ousmane Sonko fésal ci xëtu Facebook am saabal tomb net.